Mollah Morgun maa ñëw pour def benn vidéo bu ndaw rek vite fait déjà lu may njëkk a def mooy par rapport ak photo bi nga xam ni moom moo génn di présenter mes excuses à monsieur Ousmane Sonko et à sa famille, à ses deux femmes ak ses sympathisants ak képp ku ko bëgg maa ngi koy présenter mes excuses parce que man moom laa tooñ donc moom laay jéggalu après le reste man mooy loolu donc maa ngi koy en tant que sénégalais maa ngi koy jéggalu ci photo bi nag je me suis trompé de bonne foi tout simplement xam nga man dama nekk ci benn combat boo xam ni combat idéologique la combat pour le Sénégal la du combat pour plaire à personne te lii bu mu xewee aussi ñu ci bari jàng nañ ni Mollah mi di xeex bokk la gaay de déedéet parce que man mi bi may xeex bari na ñu ñëw yu bokk APR vraiment ñu bokk APR yu bari ñëw nañ foogoon nañ ni élément APR la parce que ñoom pour ñoom comme attaqué naa boor bee rek ñu ñëw indi seen 32 dents yu weex di ma jéem a won ni la porte est ouverte dañ lay recevoir mais malheureusement sottiwul ci ñoom parce que sincèrement won naa leen ni du ma Ousmane Sonko waaye du ma yéen li ma fi toogloo c'est après la politique et c'est avant la politique donc malheureusement pour eux maa ngi leen di ñaanal ñoom waa APR bëri woon nañ lool ndeysaan gis naa leen ñoom ñëpp ñëw ñoom Anita ñëw ak biñ na Mollah tontu ma Mollah ba bu ma leen tontoo rek Michael Jackson leen tontu ak les jeunes de APR xaw ma lan mouvement des lan APRistes ñoom ñëpp ñëw nañ ndeysaan ak seen bëñ weex di ak seen 32 dans soccu di xaar nag naa Mollah kaay man leen nag Mollah du waa APR Mollah demul APR Mollah demul lu mu tudd Pastef Mollah ab rappeur la engagé wu pour la vérité di dox pour la vérité donc ku yaakaar Mollah ci ay parti wala ku yaakaar ubbil say loxo Mollah parce que Mollah daf la war a recevoir wala da nga war a ñëw ànd ak Mollah parce que daa xuloog ñële pour wut ay élément yaakaar naa ni man duma ñi nga xam ni dañuy réclamer wu Pastef waa Pastef am ak ñoom problème après ñëw ànd ak yéen di xeex waa Pastef déedéet du ma genre boobu donc jàppale ni daal du ma waa Pastef te it du ma waa APR te c'est pas parce que dama jàppante waa Pastef que yéen waa APR am ngeen beneen élément bu ngeen jël contre ko financé ko jox ko doole pour muy xeex ñi la déedéet man bokkuma ci ñooñ ñun dañoo ñëw ci lu ñuy wooyee le nouveau type de patriote day am déjà ouverture d'esprit bi moom mooy lan mooy nga bàyyi nit yi di exprimer wu loolu rek lu rëy la nga bàyyi nit yi di exprimer wu déjà tey jii live am na possibilité boo xam ne mun naa tëj commentaire yi di wax sama soxla dem sama non je le fais pas damay ouvrir commentaire yi bàyyi doomu aadama yi exprimer lu nekk ci seen xol loolu dañuy xeex ñi nga xam ne mooy njiit yi fi nekk pour reyante ñoom pour ñoom ñu bàyyi doomu aadama yi di exprimer wu seen i sentiment